information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadiq min shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim assalaamu aleykum wa rahmatullah bokki jullit yi bokki taalibe yi ngeen gisee oto yooyu di gaare rek ndeysaan ak Serigne Moustapha gërëm ak Serigne Moustapha Wàllu ndeysaan de ak yër Serigne Moussa Nawel ibnu Serigne Moustapha Bachir moom Serigne Bachir war a gane su jiite dimanche nekk le 10 mars 2024 fii ci Touba Ngoye kër Serigne Cheikh Mouride Sadiq di ngan bi nga xam ne nii moom lay amal ak suñu sang tëdd ba Serigne Cheikh Mouride Sadiq nekk fii Touba Ngoye dimanche tey mu war ko jébbal caabi bi nga xam ne nii incha allah mooy kër yam doon tabax fale ci Touba Bustaan ndeysaan ku baax kaa ngi noonu Serigne Cheikh Mouride Sadiq sol yëre bu weex bi ndeysaan ci cofeel gi nga xam ne nii moom laan ci sangam bu baax bi Serigne Moussa Nawel ndeysaan ana rakkam yu baax yi ndeysaan ñoom ñëpp ñu ngi noonu ndeysaan ku baax kaa ngi noonu kooku mooy jóg ñu yoonu Serigne Moussa Nawel Mbacke Bala Aïssa yegg loo ci barke Cheikh Mouhamadou Bachir yegg loo ci barke Serigne Moussa Bachir yegg loo ci barke Cheikh Mouhamadou Bamba Khadimu Rasul bokki jullit yi bokki taalibe yi sang bi yëg si na fekk si na mboolem waa Touba Ngoye gépp ndeysaan ñu amandoo di ko teewlu te di ko xaar ndeysaan bokki taalibe yi moom ñëpp ndeysaan Serigne Moussa Nawel ñu moom jëm ci baas bi war a jàkkaarloo ak mbooloo mi ñu àndandoo ndeysaan xool ku baax ki nan lay def ak moom incha allah ñu tegtal leen li nga xam ne nii incha allah lépp am na fi bokki jullit yi bokki taalibe yi ku baax kaa ngi noonu kooku mooy Serigne Cheikh Mouride Sadiq xale leen koy leen jiital ku di murid macha allah macha allah ak mbégte nag ndeysaan rek la àndal ndax bu gisee sa ngam bi macha allah xol bi sant lool Mbacke Bala Aïssa yéen ci lool Serigne Moussa Nawel ku baax kaa ngi noonu di accueillir ki nga xam ne nii mooy Serigne Moussa Nawel bismillah sëriñ bi incha allah mu ngi noonu di ko ziar ndeysaan jox na ko addiya ji nga xam ne nii mooy jënd caabi ji ndeysaan macha allah ku baax kaa ngi noonu waaye nag nag rakkam yu baax yi kooku mooy Serigne Bachir ndeysaan di rakk Serigne Cheikh Mouride Sadiq ndeysaan kooku mooy Serigne Abdoulahi Diouf ndeysaan di rakk Serigne Cheikh Mouride Sadiq Serigne Issa Kat ndeysaan mu ngi noonu incha allah bu ko defee rek ndeysaan Serigne Moustapha borom juróom moo sol yére bu noir mi Serigne Abdoulahi Diouf ñu Serigne Mamadou moo sol yére bu jaune noonu Serigne Bachir ini Serigne Cheikh Mouride Sadiq moo nekk noonu ñoom ñëpp ñu àndandoo di ziar Serigne bi ñoom ñëpp teew macha allah macha allah ndeysaan ñu doo teewlu incha allah Serigne Moussa Nawel ak mbooloo ñëw leen di bëri ñëw na ñëw léegi ñu ñëw ndànk rek.
Moussa ñii dañuy jaare ne ñii jëw nii dañ jaare ne bàyyi ñii jëw nii jaare nii xoolal na rek ñii ko jaare nii jaare da dem de waaw loolu laa bëgg a wax ñu ngi waaw. mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu tey sant yàlla bu baax ci yéen ndax roy gi ngeen roy seen jëwriñ moo leen di feeñal fii ak fa ñu jëm kon ni ma ko daan waxee sëñ Cheikh Diouf yàlla moo ma ko dimbalee ci sama liggéey ma ànd ak moom liggéey bi te mënuma ko itam ndax duma ko soññi te fu ma gëstoo gis ko loolu seere naa ko te ëllëg da ngeen gis firnde ji ci kanamu sëñ Bamba yéen ñii ay bokkam na ngeen xam ne sant ko war na leen mi ngi leen di defal loo xam ne bu ngeen ko mënee it kàttanu def ga mooy jafe ci yéen moom nag mi ngi jëf jëfaale leen kon seere si ma wax te wax ko fii ci seen kanam ku ci sa pas-pas delluwut ginnaaw ëllëg bu ñu koy seere da nga ko teewe kon ñun ñëpp ñu ànd dollee góorgóorlu ndax ëllëg lu ko waay def ci lu baax da koy xeeb bu sañoon mu dolli ko kon ndiir suñ fiy nekk bu nu yàlla dimbalee ñuy liggéey ci sëñ Tuubaa ngeen ànd ak jëwriñu sëñ Tuubaa na ngeen sant yàlla te xuuyoo loolu ginnaaw loolu nag maa ngi ñaan sama borom mu yokku leen yokku seen wërsëg yokku seenu wér yokku seeni fan te yàlla gën leen a xiir ci ngeen topp seen jëwriñ ji naxu leen talu ko sax kon nag boo amee kooku danga koy téye te du ko roy tey xuuyoo yilif gamu la yilif kon sëñ Cheikh liggéey bi ren àgg na nu waajaat ko ba namm yàlla ak jàmm incha allah
ñëpp tàllal ñëpp tàllal seen information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadiq